jëme ko ci mboolem ñi fi teew ñëpp ci bis bii nga xam ne dañ koy def at mu jot te yàgg ko def lool di ci waajal màggalu Tuuba kon ñi fi teew ñëpp ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha ndax bi may ñëw ànd na ma ak kilifa yoo xam ne kilifa yu màgg lañ ci yoon wi xam ngeen leen te bu doon xatu barab bi ak ngànt yi ñëpp a ñëw waaye kenn ku ci teewoon ci ñoom man damaa teewaleel ndax ñoo bokk leen luñ ci doon te ku ci ndigalu si biir fendi kon ñooñu itam ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax ci taxawaay bi ndax màggal gi ren bu ma juumut bañ ko tàmbalee organisé ba léegi ni toll na ci màggal gi jëm fukki ak juróom-ñaar wala fukki ak juróom-ñett ci la toll 18 màggal kon mi ngi bëgg a yàgg te lépp ñoo ko ànd ci positif ak xam ne liñ ci doon lañ ci doon lépp ñu koy def ngir sàkku ci ngërëm Sëriñ Tuubaa di ñaan itam màggal gi ñu dugg mu àgg ci jàmm taraw nu mel ne màggal yi daa mel te am ci yaqin bu baax ndax Sëriñ Tuubaa moom lépp lu ñu koy defal rek day jëm kanam waaye du jëm ginnaaw loolu moom loolu diggaale borom liggéeyal ko suñu borom liggéeyal ko Rasulullah ba suñu borom faye ko kon ñi ngi teg nuyoo bi ci loxol gouverneur de la région bu Njaaréem mi nga xam ne moo fi teewal nguuru Sénégal gépp ñu koy sant di ko gërëm di teg nuyoo bi ci loxoom moo mboolem ñu ngi ko seqe ñëpp te buñ ci tuddee préfet bu Mbàkke di Xaadim Aan mooy itam ndaje ma fa lañ ko njëkkoon a defe laata ñu koy defe fii ci njiitalu Sëriñ Ousmane te la ko jëkkit ñu def ko ci sous-préfet bu Mbàkke ci Abdoulaye Xarma mi nga xam ne fa lañ ko njëkk a defee ba agsi fii ci gouverneur de la région te fu ci ne ñu tënk fa ay tënk yoo xam ne bu ñu yàlla dimbalee ba niñ ko xalaate ñu defee ko noonu màgget gi dara gën a mucc ayib ci dem daamel kon gouverneur yow mi nga xam ne yaa fi tegal nguuru Sénégal ñu ngi lay yóbbante am nuyoo gu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi jëmmi Serigne Touba tey ci kaw suuf di lay yóbbante am nuyoo jëme ko ci sa kilifa yi nga fa teewal te ki ci jiitu di président de la République Bassirou Diomaye Faye di ko ñaanal yàlla suñ borom yaakaar ji nga xam ne réew mi am na ko ci moom ba tax ñu dénk ko yàlla na ko suñu borom may kattan dimbale ko ba yéene ji àgg ba yaakaar ji nit ñi am ci moom dara bañ ca gàllankoor di lay yóbbanteem nuyoo ci premier ministre mi nga xam ne moo nekk ci bopp nguur gi di Ousmane Sonko moom itam nuyoo boobu bàyyi ko ci sëriñ bi mi ngi agsi ci moom ba agsi ci ministre de l'intérieur Jean-Baptiste Tine moom mi nga xam ne lépp lu jëm ci màggal gi ci loxoom la ne mu di ko taxaw ñooñu yëpp ñu ngi lay yóbbante ci ñoom ak cant ci jataay bi wax ji du gudd ndax li ci ëpp solo rek mooy màggal gi moom li ñuy wax maarifa la nekkatul nakira àdduna sépp xam nañ ko weesu na Sénégal bis la boo xam ne bis ba Serigne Touba doon liggéeyee li boroomam jóge fi ci wéet ak jom ak ko fit ak xam lim ñu bëggaloon moo tax mu dem ay at yu bëree bëri ba sunuñ borom ci 1918 ci li gën a wóoru ci la sëriñ bi xëy wax ne nattu yi ko daa teg ndax daa def at mu jot nattu yi saa su delsee nu mu tolloon rek dañ koy furaat mu toll noonu ba mu agsi ci at mu jub nag suñu borom xamal ko ne ko nattu yi jeex nag ak paye ci des 1918 nag ci la sëriñ bi xëy wax na bis boobu bii kat maa ngi ñaan képp koo xam ne sama mbég sa mbéga bu agsee nag ma ci santale yàlla bu ci waay xeeb dara bu ci waay yéem dara li tam lay ci ganaar ba ci gërëm loolu moo indi bis bi tey bisu feet la bisu ndam la waaye bisu victoire la itam kon bis la boo xam ne la ci Sëriñ Tuubaa waxoon rek waxoon na ne bis bi de soxna Aminta Amar yaay Sëriñ Moustapha Massamba
ak sëñ Mamour Mbacke mi fi nekk moo ko daa nett daa wax ne sëñ bi de ci njaareem waxoon na ne sama bis bii de dana dem ba la fay teew ci li fiy teew ci mbooloo ku dul man mi ko woote ak yàlla suñu yoon mu bind jaam yi doo xam lim ba te gis ngeen màggal gi ni muy yokkoo ndax ci at yi ñu ko njëkk a woote boobu moo du sax fukki junni nit daanaka wala ñaar fukki junni nit kon bu demee bañ ne màggal gi ne ëpp na juróom million looloo ndaje mu ko ëpp ci àdduna bëri tut kon ndajale moo xam ne li muy jariñ bari na la ci jiitu nag mooy jaamu yàlla it mooy li ci Sëriñ Tuubaa santaane ndax lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum kon li ci Sëriñ Tuubaa digle mooy li ci ëpp waaye li muy jëriñ nit ñi bari na ndax bokk na ci li gën a dëgëral benn réew mi nga xam ne li ñuy wax ay xeet ak yu ne demee nga koy dégg ci yeneen réew yi amul Sénégal loolu màggal bokk na ci li ko gën a dëgëral yi ci wàll si yëpp nag daa dem ba agsi ca mooy wàllu koom-koom mi ndax xam ngeen ne màggal Tuuba bu agsee fu mu fekk économie Sénégal dana ko yokk lu bari bari ndax li ma fi waxoon daaw wala daaw jëg étude bi nga xam ne defoon nañ ko booba 280 milliards wala lu ko jege wala 240 milliards motoon na ko li ñuy wax ne mooy dugg ci màggal gi te loolu kon loolu yàgg na te loolu war naa ma ñetti at wala ñeent kon nëgë ni jàppal ne 400 milliards dana ko jege kon nag lu toll noonu ci réew war nañoo xam dayub lam toll ndax Sëñ Saliou Mbacke kat daana wax ne Sëñ Tuubaa nee na bokk li jiitu ci ak mandoo di ko mooy yemale lu yàlla yemale wut ndax xayma yi mujj def daaw te yaakaar naa université Bambey ak ñoom àndaloon def ko ci commission communication wax nañ ma léegi ne 5,800,000 natt nañ ne ñëw nañ ci màggal gi kon loolu yokk bu metti lay def kon nag yéen ñi nga xam ne yéenay nguur gi li ma déggoon Sëñ Ousmane wax ko Sëñ Abdou Lahad Ka keroog rek loolu lañ leen di wax mooy bu kenn wax ne la ma defoon daaw danaa ko def dëgg na rek ñëpp xam nañ fi tolluwaay réew mi toll waaye nañ xam ne màggal gi day jëriñ réew mi di ko yokk luy jëriñ réew mi di ci yokk nag kon ku ne la nga defoon daaw war ngaa def lu ko ëpp ci kaw nga mën ko nag ndax Sëñ Tuubaa moom maddu yadi li xayrihi indi junoon waxaadiri xayral xalaali wal futun moom du tàllal loo xam ku dul yàlla da ko bindoon katabtu fil bahri anni laa amudu yadi ilal mada ila nasara abidil maai wa tini du tàllal loo xam ku dul yàlla yéen nag loolu da leen a war ndax état moo ëmb ñëpp yilif ñëpp kon loolu da ko war kenn lépp lu ngeen ci def rek na ngeen xam ne lu nuru lu bari nañ xam ne li màggat gi duwee ci réew moo ko ëpp kon luñ ci def rek du yàq waaye luy yëkkati économie réew mi kon nag ñu ngi leen ci soñ bu baax ci xam ne lu ngeen ci def rek ni ngeen fexe ba góorgóorluwaat def ko yokk ko bu baax a baax kon nag wàllu yi ci gën a jàmp bokk na ci ndax li ci ëpp suñu Ousmane waxoon na ko ci CRD yi weesu kon du jar dellusiwaat ndax la ci jëmoon ci wàllu ndox mi ba fa gouverneur ñëwee ca kore gi waxoon naa ko ginnaaw bi dellusiwaat nañ def délégation ñëw ci sëñ bi leeral jéego yi ñu ci toll ca bañ déggee kàddu yi def nañ ci ay jéego yu bari xam naa ci biir wax ji xëy na du ñàkk ñu xam fañ ca toll ba ca desaatat mooy wàllu assainissement bi ndax la ma ca waxoon rek procédure état moom ku ne xam na ni muy yeexe loo ci am yéene ak loo ko bëgg da ngay xam li mën a ne yéeg nañ ne ñu ngi ci waaye li nga xam ne bokk na ci li gën a jàmp mooy fexe ba sekkar ci kanaar yi ndax kanaar yi am na ci boo xam ne motoon na 3 mètres ci wetu kër Sëñ Tuubaa waaye daaw bi ñu ko xoolee wax na suuf si nangu na ko ba 1 mètre 50 kon loolu xamal ne ren boo gisee mu taw benn taw bu tuuti taw boo xam ne saa nag daanaka magistrat du taw génn Tuuba dëkk bi feesu ki mbedd kon faw kiiraas bi ñu teel ko tàmbali te yaatal ko
kon loolu ñu ngi koy yóbbante ñu boole ko ci yitte yi ñuy def ak la nga xam ne directeur OFOR waxoon na ko mooy fexe ba tuyau yu mag yi nga xam ne dafa bari ay fiit di génn lu ñu mën ci fatt ko loolu moom bokk na ci li nga xam bu ñu ko defee dana wàññi jafe-jafe yi li fii projet yu mag yi nga xam ne ñu ngi ci àggugut kon loolu mooy li nga xam ne bëggul naa ne ko wax soññi leen ci ñu gën cee góorgóorlu te xam ne luñ ci def rek danañ ci dajee ngërëmul yàlla day ci ngërëmu rasulullahi day ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa day ci ngërëmu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekk waaye yéen état bi koy defee lu ngeen ci defee seen njariñ yu bopp lay doon kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp xam naa bu ñu àggee ci biir wax ji comme nam daa doxee rek bu ma ubbee rek suñu Ousmane dana fu ñu ci toll ci commission yi lu mu ci war a wax dana ko wax bu demee balaa jeexal suñu Bass Abdou Khoudoss dana ci sànni kàddu li nga xam ne moom lañu war a tënk nag ci jeexitoon ndaje mi nañ ko daa defee rek dara soppi ko ci suñu Bassirou Mbacké mu Cheikh Mouhamadou Moussa Bassir dana ko tëj leeral li nga xam ne am nañ ci lañ bëgg la nga xam ne di la ñaan nga aimé vidéo bi moo ñu may doole suñu seen gën a jëm ci kaw jaajëf